waa ma dikkaat tey wax leen ci séduction nooy séduire sa borom kër. gis nga sa borom kër bu toogee di seetaan télé jigéen waroo rek à chaque fois sa borom kër di la xaar ci yéen ñi di xam fooy tëllee déedéet danga koy bett dangay bett sa borom kër. gis nga tey astuce bi ma lay may mooy bu toogee di seetaan télé xaarul ci yow ngeen séq dara ci lal bi de nga jékki-jékki rek dugg ci biir néeg bi fekk nga sangu ba set macha allah mel ni kuy waaj a tëdd ji muy foog ne da ngeen di tëdd te du ngeen def dara nga dem sol sa nuisette bu rafet wala sa sëru nocc yaa xam lu sa borom kër bëgg lu mu gën a bëgg muy nuisette di lingerie lu mu gën a bëgg moom ngay sol. boo ñemee talon sol talon bu fekkee bëggul talon nga def tànku neen waaye talon dafa sexy si boo solee lingerie wala nga ne dungu rek yaa xam waaw. xoolal nga bàyyi ko ba mu toog concentré wu ci film wala match wala dara nga jaagari ndànk ñëw fay télé bi jàkkaarloog moom fixé ko ci biiri bët di ko napp. waaw da ngay napp sa borom kër di ko napp nga jege cokki ñëw ba ci kanamam jël sa ñaari loxoy teg ko ci poojam yi nii sëpp ko nii di ko fixé ci biiri bët. waaw di ko woon sa mbëggeel. ñu ne déeta kawaay nga dajale ñaari tànkam yi nii toog ci kawam ci kaw côté kooy bi noonu nag ngay toog ne faax ne jekk. waaw comme niñ koy waxee ne moo boo paree nooy def et fóon ko. boo koy fóon bul gëmm de continuer di ko fixé ci biiri bët bu lay xool nga koy xool day dundal mbëggeel bi te day excité. ne ma boo paree nooy def bu foogee ne dangay wàcc ci suuf defal ko bagage nga jéggiwaat ndànk taxaw xool ko ba mu xool la nga ne ko topp ma mais topp ma bi boo ko koy wax xoolal piis bi nga koy àndal topp ma te màttu wan ko ginnaaw. booy dem nag say xottu nanga ko batari de nga am ay xottu yu ndaw ak nga am ay xottu yu rëy moo ci bokk yam. say xottu tëgal ko ba mu yëg ne xottu yaa ngi yëngatu. boo paree dugg sa biir néeg bu dul bàyyi match boobu di la fa fekk kon kooku du góor. bu la toppul ci biir néeg bi kon kooku am na lu ko dal. kooku soit dafa yoom wala du góor wala jigéen attireetu ko. man daal lii laa ci xam. lii nga def nii yëpp bu fekkee topp la ci biir néeg bi defaral la bagage ngeen rumbax ma foofu ngeen dëbb néeg bi foofu man xamatuma ci dara. lii daal laa andi woon tey comme astuce. man moom maa ngi dem nii defaral ko sama borom kër. tey moom dama fas yéene wàccee kër gi ba mu raataloo moo paree cimenté ko peinture miir yi ñu dundaat happiness. ba ci kanam.